salaamaaleykum ñu ñëw si suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Alioune Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammad bismillah seet di wax ñii duñu seetaan rek bu ñu fàtte bës cloche bi ngir mën a abonné wu si suñu chaîne sëñ bi li nga xam ne ni ci lañ doon waxtaan bi passé muy njëriñu guro gars yi ñu ngi wax ne saa yoo su mënee ñëwaat nga dimbali leen ci ndax gis nañ si njëriñ bu baax a baax ndax wax nga si garab bi wax nga si xob yi ñu bëggoon tamit reen bi soo ci amee loo ci kii rek nga dimbali leen ci ndax côté ñoom bi ñuy nekkee dañuy gis garabu reenu guro yi ñu ne woon soo leen ci mënoon waxtaan tuuti rek après ñu xuus si beneen kii bi nga thème bi nga xam ne moom la ñu indi. waaw reenu guro nag bokk na ci mbir yu bari njëriñ waaye tey moom daanaka nañu xuus si lee ba noppi après mu ñëwaat ci guro benn bu nekk ñu def ko benn émission. ok waaw ndax li waa ji doon wax rek mbir mi daw waaw day raam waaw incha allah incha allah di wax ñi dañu seetaan rek adresse moom moo nekk fële ca Golf Sud ci cité Alioune Sow numéro téléphone yi nekk noonu muy 78 287 25 44 benn bi di 77 853 67 95 ñuy wax ñii dañuy seetaane bu ñu fàtte bés cloche bi ngir mun a ngir abonné si suñu chaîne bi kii dafa ne moom lu mu dugg lu ne rek dafay metti si moom pour mu am ci dara dafa dem ba yaram bi daal jàpp ne dafa setul. waaw moom de wax naa ko fi nit keroog fii la ñëw di ma jàmbat ma ne ko sawaay mu ne ma naam ma ne ko sangatul bu baax a baax ndax noo nekkoon démb say mbir dox lool nga jóge fi dem fi tukki bu ndaw xam-xam rek nga doon gëstu nga ñëw say mbir ne tekk te léegi wérlu bu baax sax mënatoo ko waaw ndax yaa ngi nii toogaay bu yàgg mënoo ko ndax tawat yu bari ay hémorroïdes yu kenn xamul te loolu yëpp nit ñi lu ñu xamul mbiru cat dana ko def waaye mbiru liggéey yu bon yu yàgg a daje si nit ki dana ko def dégg nga ak rab dana ko def ndax yow ba nga takkulee jabar say mbir ma ngay dox nga takk jabar sa mbir ne tekk léeg-léeg jigéen ñi dañ ciy gis jigéen joo xam ne rabam day bon waa ji bu amul bopp daf koy rey benn wa yow rab boo xam ne day dem bay waxtaan ak yow mi nga xam ne yaay jëkk ji tëj nag say mbir yëpp lool laal mu dëgër war nga xoolaat boobaa sa bopp dëgg la nag nit ki boo ko bëggee mën koo muñal lu ne waaye yenn yi mënoon naa ñàkk sangu bu baax kon daf ci am solo tey nag dina am sangat yoo xam ne dinaa ko maye ñi nga xam ne tey di seen yaram dafay diis wala ñoom ñu santi seen bopp ak tëju ba mu jaaxal leen dina am yoo xam ne dinaa leen ko may yi nga xam ni ay passe-partout lañ dañoo yomba jëfandikoo waaye ku ko jëfandikoo gis ci njëriñ day fexe xool koo xam ni mën na ko bindal balaa ñoo dugg sax si bind yeneen laa lay may lu gën a yomb yooyu da ngay wut kii di sungufu xaacoy moom ngay wut nga boole ko sungufu gollañ baxal paccu simmiñ ba mu bax mooy tàngal ko ba mu tàng nga jël ko baxal saafara si ba mu bax nga tàngal paccu simmiñ ba mu tàng nga def ko ci saafara si nga sangoo loolee lépp lu mu fekkoon ci yaram bi daf koy dindi ba mu set wecc mag ñi daan nañ dem ba géej wàqi seen tànk ba seen tànk xaj ñu jël saafara soosee sangoo ko bu bàgg bi ñëwee dem rek lépp lu mu fekkoon seen yaram xëcc na ko yóbbu dégg nga loolee mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ci xaax coy ak gollañ daan nañ ko ci jëfandikoo nit ki nga xam ni tey ji suñ borom dafa dogal tey si dute sax laa lay jàngal dute nu mu tudd dute sama benn kilifa danaan dute
ndeysaan ko góor gu baax mu xaddam la nag ndeysaan naan ma du të la du te waaw du te ma ne ko du të lu mu mënut a dindi amul boo wutee dute loo xam ni fees na sa loxo nga baxal ko ci baraada bu yem nga xorom ko ba mu saf nga bàyyi ko mu fanaan boo xëyee suba nga galandiku ci serandiku ci mooy da nga ci galandiku sa gémmiñ ba nopp nga serandiku ci sa bakkan booy sangu nag xola booy sangu yow mi nga xam ne yaay sangu da ngay féet da ngay àgg suuf nga sangoo ko boo ko sangoo booy jug da ngay jug boo sangoo jublu penk booy jug da ngay jublu sow mooy li nga fa bàyyi li nga sangoo da nga fay bàyyi wane fa ginnaaw waaye tey jii boo yeewoo suba rek nga koy sangoo balaa ngoon loolee dañ dégg nga boo yeewoo suba comme nii tey bu ma doon sangu jublu nii bu ma sangoo bu may jug taxaw damay wëlbateeku jublu sooku dégg nga la nga xam ne moo nekkoon ci yaram bépp bàyyi na ko fa dégg nga mooy du të ndeysaan loolee ci dute laa la koy jàngal moo tax mu bëri njariñ torop tey ji boo duggee si reeni ne reen yaa ëpp njariñ reeni baax na si ku awraam nooy mën na koy jël di ko baxal di ko naan daf koy yokk kàttan dégg nga ndax dem na ba tubaab bi bu ñuy seet feer dañuy xool fu dute am garabu dute fu mu sax rek soo xoolee feer dafay am xam nga loolu xam-xam la dégg nga moo tax dute dafa doon lu yéeme lool nit ki nga xam ne yaram bi dafa cee seetlu yu bari daja ci day wut reenu rab moom lay wut xas mi wut xobi mu boole yi lépp baxal ko def ko xàmb di ci sangu juróom-ñaari fan bés ba bël si del si mu ciy sangu incha allah lu nekkoon ci yaramam dana dañ ba set wecc nit ki tey suñu borom bu dogalee yu baree bari di daje ci yaramam te xamul lu tax muy daje ci yaramam day fexe ñu bindal ko day xool ko set ku sell mu bindal ko alam tara kayfa ba alam tara jeex mu teg ci wamaara mayta is ramayta walakin laaha rammee am na ñu naan ramma bu la neexee nga ne rammee bu la neexee nga ndax bind mbenn laal nga def ko juróom-ñaari yoon baatu rammee nga def ko ci butéelu verre nga koy def mooy verre yi transparent nga def ci xorom poobar nga naan xorom poobar nga ciy def da ngay compter 11 doomu poobar nga def ci biir nga def ci puso 11 puso ak xorom ak poobar ak xeeru sew yi mooy dimbaraay moom la ko wolof di woowee mooy xeeri sew mooy kii tubaab naan grès de riz bi mooy bu ñuul bi noonu mooy dimbaraay bi xeeru dimbaraay bu sew boobu lay jël 11 mu def ko ci jël 11 poobar doomu poobar def ci 11 puso mu def ko ci butéelu verre day dem ñaani butéelu diliyaa yi du dem wuti ci butéelu verre bu transparent dem gis butéelu sàngarab jàmm def ci alxuraan daganu dangay xool butéelu diliyaa yi rek ñu may la ci benn boo koy sangoo da ngay taxaw fu kawe nag bu nekkee amoo fu kawe nga jël sées wala banc nga taxaw ci waaye sa tànk daal du tegu ci suuf nga sangu ci noonu nga koy jàppoo ba am 3 fan boo ko mënee nag nga sangoo ko ci jour bi rek dem toj ko ci digg Salabayoon jarul 3 fan sangoo ko ci bés bi rek dem toj ko ci Salabayoon boo ko sangoo boo ko fa tojee nag ci digg Salabayoon bi fexeel boo koy balaa nga koo toj na nga wàq xam ni boo ko tojee di nga ko mën a suulaat ba ëllëg bu nit ñi xëyee duñ ci gaañu daal nga wane ginnaaw nga dox dugg sa kër waaye doo geesu de nga dox dugg sa kër lépp lu mu fekkoon ci yow day deñ ni Salabayoon nit ñi ñu koy rombee moo tax mu bëri njëriñ lool sax tey jii koo xam ne tey dafa doon nit ko moo tax xamuñ nag ne yàlla lu baree bari ma ngi ko def ci mala yi tey koo xam ne tey dañ koo cat yu të wala moom ay mbiram dafa dëgër lool day wut bëy bu xonk du ko rey de day jël perkaal morso perkaal bu weex mu laxas ko bopp bëy bi ba bëy bi xoolatul fenn xam ne bopp bi muur na fa lépp perkaal bi mu dindiwaat perkaal bi ba mu set bu yaboo bëy bi na mbee mu dindiwaat perkaal bi ba mu set jël loolu xooj ko sangoo ko day am bopp ni bëy wax mënu ci moom daal borom bopp lay doon wax mënu tax gis nga ni mu yombee xam nga mag ñi ñoom dañoo baax waaw ñoom seeni lépp a yomb tey jii neefere bëy moom wi kenn mun daa koo dindi cat waaye li tax duma ko jàngale am naa ci yoon boo xam ni cat day deñ ci saasi waaye bu ñëwaat mën na ñëw ak doole ndax nit ki day dem ba naagu jàpp ni cat du ko jàpp te nit ñi dañoo gaaw a sàggan
dégg nga nañ leen may yu tuuti yooyu ñu ciy commencé di jëfandikoo. waaw bëy dafa doon lu doy waar tey làmmiñ boo ko jëlee jam ci juróom-ñaari puso dégg naa ci ndeysaan temps yii benn waaye nee na daa am lu muy ànd ak ma ne ko àndut ak dara. jarul di nëbbu di garaawal daal non jël làmmiñu bëy la ñuy liggéeyee sàngam dafa am lu muy àndut ak dara jëlal làmmiñu bëy jam ci juróom-ñaari puso xooj ko si ndox def si xorom. sangoo ñetti fan. cat bu mu fekkoon ci yow mu deñ ba set wecc làmmiñu bëy bi nga def puso yi nga gas ko suul àndut ak dara loolu képp la. waaw ni gisa ni mu yombee. gars yi ku naan la day ànd ak dara waxu dëgg. wala naan la soo ma joxee bëy ma liggéeyal la si nangam waxu dëgg dégg nga loolu képp la. moo tax bëy doon lu doy waar lool tey jii ba ñu bukki tey jii am na lu ci mag ñi daan liggéey. defal la ko caq nga takk bëñ bi di génn cat du mën ci yow dara. bukki fu mu jaar ñu catu ko te duñ mën ci moom dara dégg nga waaye loolu moom mënuñ koo jàngale fii xalaatuñ ko. waaw ndax dafa amaat beneen yoon bu ci nekk da ngay ànd ak bayre lool. dégg nga nit ñi dañ lay bëgg mbëggeel gu tar waaye loolu moom kenn du ko jàngale ci kaw. yal na yàlla barkeel te yokk tawfiix ak xéewal mucc gu ànd ak mas. amiin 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 li dindi cat ak di raxas yaram moom dafa bari. waaw kurus bu ñu wéetlee ba mu dagg rek boo jëlee ndox boo ko jëlee def ko ci pot bu weex rek naan ci sangu ci lu mu fekk sa yaram dindi ko. loolu moom daanaka dafa bari lool ba doo xam sax fooy commencé ak foo yem. yal na yàlla barkeel. amiin amiin taw xéewal mucc gu ànd ak mas suba ci Sëñ Tuubaa. amiin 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 di wax rek ñii di ñu seetaan adresse moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud boo ñëwee ba si jumaa jare boo ñu woo ci numéro yi ma la jox muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 boo ñu woo ci ñaari numéro yi boo ci munti woo rek soo ñu jotul rek li ñuy wax da ngay insister sinon rek mun nga envoyer message ci ñaari numéro yi yëpp boo ci envoyer message rek am na WhatsApp koo ci mun a jot rek suñ bi incha allahu rabi loo ci laaj dinañ la ci tontu fekkee daa am loo soxla tamit sëñ bi dina ci taxaw ba nga jot si di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam.